Konu kuracağım. Mezim ne yapmak mı? Ben Kuma'nın İmam Ratip Allah'ın Bafucu Dönden İmam Kedek'le Cofer Fok Kucara ki Fok Kumbak ve Fak ve Nehra Men Rıv ve Fabir Bak Kontan Atrop Yam Şerkante Tekan Omeke Nuna Nekite Leyla Alembe Prezident La Republik Son Excellence Macky Sall Ali mi atanu yof yof kon kaga roga fiangan wala santa wajuru me wala santa santa ve me wala gidimo pa a president la republik ngala jo yof yof la indam na beno bok yaka nam na Macky Sall yam khar Wagam limten ti tadeg rek Macky Sall region fatiga ken ade bi sate be ade bi jofio ne ingi ta jofio ne Macky Sall ke tu jofio xumna la lay Macky Sall bu ke jofio ya kala mi kala ka filo kon ken taw nga la jo fi fof indam na Macky Sall deuxième raison be no ala Macky Sall o tiajalu ma ka re senegal nim kim ki ala tan jallu xallu mo ndik rek tan def ala tan le watna daka awar bi ermeke dox Anet bu kaula tege ka kon mis wala khas fatu tabakh ka tebe ka tasbil anet bu samoba ka gani ti mak ka no le awara tax jo fi ko andam na Macky Sall kembat ka taga jo fi ora andi ade ka de lola tamay jof yo inna kan yak lam Macky Sall yete ngena en 2012 avi décentralisation reforme fa makaref tamay lank Senegal fof xana bat mu det yam adiga ni ngi setti mo hol na teref ka ando le incohérence la teref jof yo nak afu ntiya te la me lank jof yo xana batin xana bat lank fatik xana bat lank mburu ka ga som to jof yo ay yakara ko awal atax jof yo fof am gum no andam to Macky Sall kaga interessant lo fa def Macky Sall ye de fiya anone te la jabu sall ka geno communique geno ha jovio abida en projet ma mak fa na le pa kasen monsieur le maire Assane Diam ala el khator fa ni jël foy fa mak pour rewe fa ando lay atami ke fop xala defa ka ando ne 60 millions tel Macky Sall do no a place lay kay def na tel ne pas place publique c'est comme xal angel men tribune na ando lay tribune place publique reka comme no angel na ngay na afo da ngay na ngayo xali ba bi ta ma reception te de ka pam te te wara ref meke adjustment
wala a jo hatin a ko yale dibiya aleme kam pakasen be halinde long complex commercial complex commercial vene atidane de kame toujours place publique tere jale maknika alone meke imom na inshallah ana jale men kon makisa o ho jale na go fege me alone mama si kamene gelo ngen men asan fege men man na fege non seulement aic fege na sikap ana ge ho den mere na jiko ha masebe ana troisième ka projet va anone afoka pakasenwe tendre électrification inshallah han 5 km a électrifier khalisa tendre 380 millions d'emmer presque nek tenor emisira jofio kon tiaga makisala fiangan ah fiangana jofio kat imbalan nam na makisala ken dol kata telef Macky Sall abugo sante fi abugo jofio te inokat imbagi endef benno bok yaka Macky Sall jallahu in ya chana bon jang sahle njokhin habay ha ano re di ande me de biskail wow kami tag ki tagi ya auto route re wala habont wow fo akubit yam ale na le ande ko e ande kena allah wale inoweke mak yaro in injek chance yon fu on politique anone kan dig experience telef son excellence Ousmane Tonok Tien fu Moustapha Agnès fu Macky Sall Moustapha Agnès fu Macky Sall a encadre a Macky Sall batima dit me Ousmane Tonok Tien kale sate ajik jam te moyu sate ajik guerre alebe mi mo salvate te lebe politique Sénégal en 1960 fu politique Sénégal en 2018 hata obata wuteir ajeje ka feñ Sénégal a feñ nit na Macky Sall Macky Sall amalay tere pétrole na tam nu feñ na ayo bay woy ñoon fu musiba ajeka candidat fa andone pétrole rek la fu khalis walay xala fi na hom khalis hom mo abo khabi chofio alle me ki no agal tamit ka to petrol vaga afen sangoma foga me khub nuri me na jofio ule mir bore mir kamir o honanga nana makela khad sangoma kon sangoma recha ke fenna ma la petrol jige afrique jofior ambo katen na Macky Sall petrol fen asugu exploited kon petrol fen jige sangoma jofior afugata ino nak in tap ke petrol gere sante in okinari men ale sonko agen ma lenga den fo bukan fo bukan ena
Petrol fen aretik ma kalaga akola heke din la jir ñoka ah ale ndime la ndima de na sa am bindete ne bus familial ke an chote afela na ro xum no le no bi saale diga kat dante xanu fo petrol fen ino ima robot ni sinna mbina sinik Otan nga nya kay directeur kamba la xamé dik am pagay mer fa nga jogo stage président fo bandé walu ki le directeur CN directeur SNR fo bandé walu mer fa mer fe ku ko adel akora he an mel directeur avec le mel ministre abi de wax am ba ko ci channel ya am directeur ndé na directeur xala hay wala directeur tali jofio al neew o ki no ki xala wa ko te abi xala hay so for ke fof kamane so for ke fof jofio al le be do na fof meere bu ko def ale an ke def na meere meere dal fi te it ah ke ta na bo makki Alemi Zijon, Tenfika, Mère Jofio, Okina Lel, Fole de Kavi. Oui, il y a une enquête. En détail de Mère Fé Djaltel. Ah, je vais voir, alors là, tu vois, Mère Fé. Je vais te la dire, c'est un casson. Parce que, Anangoul, Lank, Anangoul, Anayak, Lank, Anangoul, Kese, un casson l'agneau. Kon nak mère revé chaam o ki no xolou na joxel mère ya am saal de mère tende xum tende o chaam o saal revan ke yi ne so la ka ga def mère maru projeto na lay yi ne ndigil mère vraiment candidat témé amba da mère joxe kaga lan tuy wiine ane sa ene mo en tala la nu e batu mbexe ñana lay bo im ba continuer mission ya la te lo ga choy ya mission ya la mission ya jofio xana was jofio chance inje ko leke pour en décoller ya am lanka jofio ala batel ani je petrol xam projet ke ko ndoki ago kadru lo ado nagé no benno bok ya xam xanu no mel directeur ami ado nagé ka ya xam xal en dakal wow dina nga def wassala Mutatao, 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 mut